ren jii ak kër gi waa kay yow kii américain dama bëgg waxtaan ak yow nag yow fàttali ko ne bi nga fi ñëwee ba léegi waxuma ak yow dégg nga benn bi ci topp man ak yow ñoo nekk ci kër gi dañoo ñàkk jom lool man xam nga man dama woor moom pay yee ko deseeg ay maire yeeg ay dof yi rek woor moom yaakaar naa yi fi dof la. Attends, je suis pas une dof de. yaa ngi dégg de kon xam nga dof. Je suis humain. Ah Bah oui. Bah Une dof c'est comme toi. yow loo bokk ak jaaja ki daal jaaja we jaaja xaw ah ma ne am na mbaxal mu ne ci biir mooy kii am na maire bu nekk fii nii mooy togg mbaxal mi mooy maire bu xaw a am ponkal mi rek mooy waaw xam nga yow États-Unis nga jógee xamoo fi dara kii waaw léegi damay dem jëli mbaxal mu ñu lekk bëgg nga. C'est quoi mbaxal? Mbaxal c'est pucc pàcc ay laxas la elle est tooy il est lekk mu neex rek. D'accord, amen. waaw Amen, ba amen. ah ay ma nem yooyu amu ci de waaye mbaxal rek la waaw très bien xaaral. Mbaxal. les plats mbaxal là c'est aussi là waaw bëgg nga mbaxal de waaw on va lekk laa tàng laa ci dégager laa rek ci katakoon waaw. C'est quoi katapon? mbaxal laa c'est dégager laa rek bëgg woon na laa rek jëkkante ci kat saxoon lakk la lay def waaw on va laa lekk lee waaw. Laisse-moi la pente. laa naan fexe ne sa loxo boobu noonu bu mu dellu si mbaxam. yàlla sax wàccoon na ma di ci dellu ma ne ko force da ci dellu laa wax. pour la doolu woor. Wow. ngay woor li woor la Ramadan lépp woor xam nga ne mbaxal mii nu mu dangee nii ngeen bañ a woor pour lan. yow bu ko faale lekkal rek. sa loxo bu mu duggaat si mbaxal mi. yow de yow yaay wéy dugal sax man dangaa gis mbaxal di wax ak. waaw lekkal ko lekkal. daanaka ni nga lekk mbaxal baaxul de. Ça c'est très bon. non c'est n'est pas baax. ah doo koy lekk doo xam noo koy da ngay jàpp sax sax da nga jël ndayam kay. Dis-moi. Père, C'est quoi? di C'est quoi? c'est ça c'est li moom nga pàccal. yéen li moom nu mu la def sa kanam. En tout cas, c'est bon, hein? c'est mbaxal kay. Très bon. li moom bi sax na. Ça fait quoi tu dis? le pàccal. Ah oui. la pàccalaatal ko dëggee. yow li moom nu mu la def nag yow tamit del lekk si li moom bi del lekk si li moom bi ràcc ko. man boobu la lekk kay man Ah, tu en veux? ah Ok. kii fa Qu'est-ce que tu regardes? ah Fromage. kan maas noo ko fi de man maas ana maas daa tàng de mais neex na de Ah, c'est délicieux. paakat C'est quoi, neex? rapara li moom pàccal la sàlli lekkal côté boobu noonu pàccal la sàlli jugal may ma toog jugal yow kii yaa ngi woor ci di nekk yooyu waaw jugal leneen kàttan gi dama wóor kay leneen nee naa la de dama xaj yow maa ngi lakk yow waxoo ko dara la ko dee Je t'ai pas vu. ah je ab malaaka moo taxaw ci kaw asamaan si waaw naan ma ay may ma lekk ma ne ko du ma la may rek daal di coroxaan kay waaw da yow kay waxuma laa coroxaan waaye da ngaa poroxaan yow li nekkoon fii yëpp lekk nga ko de yow mën ngaa lekk de Non, non, c'est avec mon père, hein? c'est que man moo ngi kan ay père bi tax
a lekk lii dama lay laaj fii li fi lekkoon ko lekk laa wax. Non, j'ai dit avec mon père. mooy bay mel ni bi moo ko lekk. Oui, c'est mon père, Baye Meng. man nii woon. yow yaa xaj sa bëti looy yow yaa ko lekk yow yu nekkee wóoroo. non c'est que xam nga waroon naa waaye damaa gis fóot. bu fekkee tey da nga nagu yàlla naa dee yow dama lay yoole lépp dama lay yoole ay Baye Diop jub laa la yoole da ngay def la lekk. Tu veux encore? lan ko bi léegi damaa woo. may ko na jàllal la rek. boo forte lii waay. war na yàlla boo lekkul ma boole la lekkal. boo forte lii waay lekkal Diop maa ngi lekk de Diop. Baye Diop lekkal.